ponkal mi yar aw taatam ba mu rëy mooy ab coach bu góor boo xamante ni yéen ñëpp gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi di entraîner ngir nga am jaay fonde comme moom ni mu ko amee moom coach bi nag mu nekk ab sud africain moom nag mu waroon a ñëw Burkina Faso le 8 novembre 2025 waaye dañ ko tere muy activité sport yi mu fa waroon a def moom coach South Africa bi am ñu jàpp ni moom dafa bokk ci borom ñaari tur yi ndax lim entraîné ba am jaay fonde en tant que góor te dama xamul sax góor lan lay doyee jaay fonde boo xamante ni ci jigéen la gën a jekk te ko xam Burkina Faso xam ni ñoom ak borom ñaari tur yi muy ngóor jigéen yi bëgguñu ko seenum réew ndax dañ ko fay xeex te xam naa ni loolu moom bokk na ci lu tax ñu bañ ko faa indi xëy ne dañuy bañ mu fay influencer góor yi nga xamante ni tey gis nañ ni mu mel bëgg a mel ni moom te encore une fois lan la góor di doyee jaay fonde bu toll nii nga xamante ni moom coach bi am na ko en tant que góor yàlla gars yi ci commentaire yi yéen tamit lan ngeen jàpp ni moo tax ñu tere ko mu dugg Burkina Faso. coach bi nga xamante ni mu ngi dëkk South Africa ñu koy wax King Squad defoon naa ci nag ab vidéo boo xamante ni dañoo waxoon ni activité sport am yooyu muy def autorité Burkina Faso yi dañ ko interdit woon ba gis naa sax benn vidéo boo xam ne mi ngi bind ci description bi wax merci Burkina Faso ñu am fu ñu nekk xawma baar la moom sax xàmmewuma ko ak jigéen ñi nga xam ni ñoo ngi la nekkal foofu noonu ndax li mu sol bi ma defee vidéo bi nag ku nekk ak ni nga ko jàngatee ndax man tuumaaluma ko wax ni moom borom ñaari tur yi la damaa wax ni am na ñoo xam ni loolu la ñu jàpp ndax lan xëy na physique am ni mu mel ndax moom kat dañoo wax ni day dimbali jigéen ñi nga xamante ni dañoo am yaram mu bëgg leen a perte le poids mais perte poids boo xamante ni moom mi leen koy defal am na ay këllam yu baax yoo xamante ni boo ko gisee sax da nga koy jaawale jigéen ñu yor jaay fonde pour man nag nit ku nekk ak sa gis-gis ma gis nag commentaire yu bari ñoo xam ne ay coach lañ yoo xam ne yaakaar naa ne ñoom ñi nga xam ne ñu ngi koy défendre sax jomm nañ dem di liggéey squat ngir am forme yu mel noonu dëgg la nit ku nekk ak ni la yàlla bindee ndax am na ñoo xamante ni yàlla di leen bind ñu judduwaale amaale ginnaaw am ñoo xam ne dañoo judd indaale wuñ ko mais koo xamante ni yow amoo ko mais da nga dem defi squat pour am ko lan la góor di doyee ay taat yu mel ni gars yi nañ waxante dëgg xool leen lii kii maanaam bu ñu daggoon tey jii nii comme photo bi nii bu nee wang da nga naan kii jigéen la da nga naan kii ab diryanke la parce que moom li muy def choix am la néewuma ba tey borom ñaari tur la mais dafa am loo xamante ni góor da ko moomewul dafa am loo xam ne day influencer nit ndax borom ñaari tur yi ku ne xam ne ni ñoom dañuy yor genre forme yu mel nii te bu ñu gisee ku mel nii koo xamante ni waa mu ngi koy def mën nañ faa jaare xam nga ba influence ko dugal ci boppam loo xamante ni tamit après loolu mën na kaa dem dund pour man lu bon kenn du ko rafetlu donte nag yàlla xam jugewu ma kenn waaye nag nit ku nekk ak sa gis-gis comme ni ngeen amee seen gis-gis ci commentaire yi man terew ma kenn ku ne joxe sa xalaat dafa am loo xam ni jigéen a ko moomee donte jigéen ñi ngi dem def ay jury yi ñooñu war nañ mën a dem def squat sama benn brother bi nga xam ne mu ngi Mbàkke fitness ñu wax Pamo Lo mu ngi entraîné ay jigéen waaw macha allah te moom jomm naa sax mel ni coach bi te booy nice ñi ngi am forme yu baax waaw pour man loolu mooy exemple bi quoi mais bu leen gëmloo booy naa leen ay non kii mi def dara new si taat lii taat naa nit ku nekk na nga juddoo am ñoo xam ne dañoo juddoo aw daaguwaale am ñoo xam ne judduwaale ñu ko loolu naturel la gars yi focus leen ci image bii nii ma bàyyi leen ko waa ji ni mu ne wang ngeen gis xottam yi ba xam kii nii lan la leen di nuru maa ngi jégalu nag acci ci commentaire yi